UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye. dogal bu ëtt attekaay bu CEDEAO bi yëkkati teg ko ci biir réewum Sénégal yéenekaay yu bëri moom lañu xëy kenn ku ci ne xëy di ko ca nettali di xëy di xam ne rek ne cour de justice bu CEDEAO ñoom sàkku nañu ci li nga xam ne kon moom moo di nguuru ko Sénégal lu jëm ci wàllu ko loolee nga xam ne kon moom la ñu duppee arrêt mu Ousmane Ngom loole nag nanu ko dakkal te na mu gën a gaaw yéenekaay bi di fàttali rek ne ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di kuréel yi xeex ak yelleefu doomu aadama yi ak waa Amnesty ñoom ñoo yóbboon bataaxalu clamé ngir rek nguuru Sénégal teggi li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu dogal boobule ngir faxas ko set wecc lii yéenekaay yu bëri dellusiwaat bokk na ca l'observateur mi ngi ñuy xamal rek ne CEDEAO lii di ëttu attekaay ba ñoom lañu gis rek mooy lu jëm ci wàllu ko loi boobee nga xam ne kon moom lañ teg muy loi Ousmane Ngom boobee dafa doon loo xam ne kon luy xañ àq ak yelleefu lii di askan wi ngir seen bëgg-bëgg seen ñugu-ñugu xool ñu mën koy fésal day manifester yoo xam ne kon bëgg na leen ko xañ yéenekaay bi ba tey xëy di xam le ne jamono ji lu jëm ci wàllu ko manifester yi nga xam ne kon moom la ñuy tere askan wi ci lenn ci ay barab yoo xam ne kon ña nga ca Ndakaaru loole nekkul dëgg nekkul yoon naataangooy xëy di xamal ne ëttu attekaay bu kawe bi nekk ci CEDEAO doon haute cour de justice bu CEDEAO ñoom nag li nga xam ne kon bëgg nañu ko mooy la mu gën a yàgg ñetti weer lañu may réewum Sénégal ngir rek ñu faxas ko ba mu set wecc sunu naataangoo yu bëri xëy na del ci waat yéenekaay bii di le quotidien ba tey ma nga ca di xam le rek ne CEDEAO ëttu attekaay ba fi mu toll nii nag ma ngay soññ réewum Sénégal ngir nag lu jëm ci wàllu loi Ousmane Ngom bi moom nanu ko fi faxas ba mu set wecc jële ko fi te sax yamul foofu lii di waa CEDEAO ëttu attekaay ba mu ngi sàkko ci réewum Sénégal ñetti weer donc buñ ca eggee nanu bind aw këyit woo xam ne kon dana firndeel ne lii nga xam ne kon moom la ñu sàkku ci ñoom def nañu ko muy ab rapport boo xam ne kon dana wax fan nanu toll ci wàllu ko liggéey bi lu jëm ci wàllu attekaay bi yéenekaay bi xëy di xam le ne ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Ligue sénégalaise des droits humains doon LSDH ak ñi nga xam ne kon ñoo di Amnesty International weeru sàttumbar 2020 la ñu yóbboon bataaxalu kalaame fi nga xam ne kon moo di attekaay boobu arrêt Ousmane Ngom boobu yéenekaay bi xëy di xam le ne moom Ousmane Ngom mi nga xam ne kon moom lañ ko tuddee moom nag moo ko dogaloon bi mu nekkee ministre de l'intérieur ci jamono yi maître Abdoulaye Wade ci atum 2012 bi nga xam ne kon maître Abdoulaye Wade sampoon na ndëndam ngir di laaj ñetteelu ko mandat ñaxtu yu bëri woon lool ci biir réew mi su naataango yi xëy di xam le ne loole nag la attekaay bi nga xam ne kon moo nekk ci CEDEAO bëgg ñu dindi ko fi ba mu seet wecc lu jëm ci wàllu dogal boobee bëgg nañu ko fee dindi su naataango yi xëy di xam le ne fi mu toll nii kay nguuru Sénégal sañutu la bañ jamono ji ñëpp a ngi ubbi seen bët di ko xool ndax nag li nga xam ne kon attekaay bu CEDEAO bi jël nañu ko te ko ab dogal bu doon loo xam ne kon war nañu ko jëfe ndax danañ ko def waaw wala déet yéenekaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemme ko day ñu ci bëri ñi ngi soññ réewum Sénégal te nag seen am seen xippee xool di xool ba xam naka lay mujjee ak lu ni mel su naataangooy xëy di xam le ne kii di Seydi Gassama mi nga xam ne kon moo jiite Amnesty moom nag nee na amul genn xel ñaar ci ne li nga xam ne kon attekaay bu CEDEAO bi jël nañu ko lii di nguuru Sénégal dana sàmmonte ak moom defe ko ni nga xam ne kon noonu lañu ko bëggee yéenekaay bi xëy di xam ne koy fi mu toll nii daanaka réewum Sénégal moom tànc nañu ko dëggantaan lii di nguur gi faaw rek dana jël ab dogal li nga xam ne kon moom moo di askan wi ñaxtu yi nga xam ne kon dañu koy bëgg di ko amal ñu di ko def fa ñu ko bëggee nanu ko bëggee yéenekaay bi xëy di xam le ne kay jamono ji Sénégal sañu tuta bañ Sud Quotidien yéenekaay ba tey ma nga ca di xam le ne ab délai app ñetti weer donc kon lanu may réewum Sénégal ngir jëf ji moom ñu jëf ko amulutul xaar dara waaye tam nag duñu ci yam ndax jëm ci wàllu li nga xam ne kon moo aju ci wàllu woole dana bind benn rapport doon bataaxal boo xam ne kon dana waxal li fi liggéey bi fan la ca tool ak lan lañu ca def yéenekaay bi moo ñu koy nettali ba tey luñ ci mën di nemmeeku sunu naataango ñoo xëy rek di xam li di Vox Populi ne na koy fi mu toll ni CEDEAO ñoom gome nanu faxas nañ ba mu seet wecc arrêté Ousmane Ngom boobule ñoom bëggatuñu koo gis bëggatuñu koo dégg yéenekaay bi diñu fàttali ne Amnesty ak kuréel gi xeex ak yelleefu doomu aadama yi ñooy ñi nga xam ne kon ñoo yóbboon bataaxalu kalaame bi ba tax dogal bi wàcc ci jamono jooje leen yéenekaay ñoom bokk nañ ci wàllu ko politique bi ñoom lu gën a fës ci li nga xam ne kon fësal nañu ko ci Le Quotidien yéenekaay moom la ko ñor bokk na ci yan bu diis bi nga xam ne kon moom la ñu fas yéene gàll kii di Amadou Ba mi nga xam ne kon mooy délégué régional bu Alliance pour la République doon APR yéenekaay bi xëy di xam le ne tey ji kon la fas yéene door li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko parrain yi nga xam ne kon moom lañ ko ca wutloo jëm ci jongante yi nga xam ne kon moom la ñuy waajal ngir faral député yéenekaay bi xëy di fàttali ne Amadou Ba jël bu métti la daan woon ci jongante bokk moom li ñu amal ñaar fukk ak ñetti fan ci weeru janvier wi nga xam moom la ñu génn su naataango yi xëy di xam le ne ginnaaw jël boobee nga xam ne kon la nërmeel woon te jógagul fi mu toll nii yanaan naan ko leen lu des gan waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko gàllal lu jëm ci wàllu ko jongante yi foofee ca Ndakaaru ngir nañ jël fa raw gaar yi ndax loolu dana yomb yéenekaay bi xëy di xam
le ne Amadou Ba kay leen ko yan diis na gan ci kawam yéen kaay bi xëy di xam le nag luñ ci mën di nemmi ko day fi mu toll nii la ñuy xaar ci moom mooy nag mu jël raw gàddu ci jongante yi ndax dana yomb waaw wala déet Walfadjri quotidien moom ma nga ca leen bokk na ci gëstu goo xam ne kon def na ko ci ñaari parti politique yoo xam ne kon ñu ngi fi yéen kaay bi xëy di xam le rek ne waa parti socialiste doon parti bi nga xam ne kon Léopold Senghor moo ko fi sax taxawaloon ak parti démocratique sénégalais bi nga xam ne kon maître Abdoulaye Wade mi mas a nekk ab wu jëm ci wàllum politique ñoom moo ko fi taxawaloon yéen kaay bi xëy di xam le ne ñaari parti yi de daanaka ñoo njëkk ci réew mi waaye fi mu toll nii dafa mel dañoo xaw a biime lool ay jafe-jafe dëgg la ñuy dund yéen kaay bi di Walfadjri quotidien moo xëy def ci gëstu bu yaatu ci ñaari parti politique yi nga xam ne kenn ku ci ne sa ngir nekk nga njiitu réew ci biir réewum Sénégal jamono ju wàllum koom yi fes na ci yéen kaay bii di Le Soleil xëy dalal ki nga xam ne kon moom moo di Makhtar Diop mi directeur général bu société financière internationale FSI yéen kaay bi di nu fàttali ne moom Makhtar Diop fan yi mi ngi woon ci Ndakaaru ngan gu doon na ko fi amal moom nag di doomi Sénégal ji nekk ca jiite lii di FSI yéen kaay bi moo ñuy wax li nga xam moo di yéene ne jamono ji moom directeur général bi taxaw na ne nag jamono ji it la dëggantaan ngir lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllum paj mi ci biir réew mi ñu jàpp ci waaye tam ci wàllu ko garab yi ak lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllu ko dëkkuwaay yi ak lépp loo xam ne kon doon na itte ci li nga xam ne kon moom moo di askan wi ngir rek ñu mën caa taxaw jamono ji ñeneen ñoo xam ne kon seen mbir war nañ caa taxaw dëgg ndax jaaxale gu ña nga ca mooy waa groupe des médias yéene kaay bii de Dakaractu.com moo xëy di ñu xamal rek ne jamono ji li nga xam ne kon moo di groupe bay jafe-jafe dëgg la am la ko waral nag mooy Ahmed Aïdara mi nga xam ne kon jamono ji mi ngi wax ci lii di télé bi ak rajo bi nga xam ne kon moo di Sen TV ak Zik FM yéene kaay bi di Senego.sn nekk ci internet bi ñoom nag ña ngi ñuy xamal rek ne jamono ji li nga xam ne kon moo waral lu jëm ci wàllu ko coow loole rek bokk na ca li nga xam ne kon Senego.com kon moom moo ñuy xamal rek ne jamono ji lu jëm ci fànn woowele nag kon tëj nañ lii di rajo bi ak télé bi ci ñetti fan yoo xam ne kon duñu wax Ahmed Aïdara ma nga xam ne kon moo cay wax moom la waa Sénéra ne mukk loolu du ca daal loolu nag moo tax ñu jox leen ab këy tëj nañu lu jëm ci wàllu woowele yéene kaay bi xëy nag di ñu xamal nag luñ ci mën di nemmeeku day jafe-jafe dëggantaan tàmbali na caa judd Dakaractu moo ñu koy nettali Presse Afrique ba tey ma nga ca mbir moom la di ñu xamal rek ne jamono ji kay jafe-jafe dëggantaan la groupe bi nga xam ne kon moom moo di des médias nekkee jamono ji ndax télé ba ak rajo ba dara waxu ca fi mu toll nii kay ci internet bi dong lañ leen mën a dégloo waaye nag bu dee télévision beeg FM bi daanaka kenn mënutul leen caa dégg su naataango yi duñu ko nettali ba tey Dakaractu.com nanu ca desandi duñu wax rek ci leneen loo xam ne kon jëm na ci coupe du monde bi nga xam ne kon tirage ba ni ki tey ji kon lañ ko fas yéene amal foofu la ca Doha ca Qatar yéen kaay bi xëy di xam le coupe du monde bi ñu ngi koy waajal ci diggante weeru novembre ak décembre Sénégal tey ji lay xam ñan la fas yéene séqal li jëm ci wàllu ko pàcc bu njëkk bi ba tey yéen kaay bii di UGFM.sn moom ma nga ca mbir mu doy waar mu ca ñooro la amee yéen kaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemme ko dañ ñaawteef gi moom ñaaw na lool ndax genn jigéen goo xam ne kon moom daf doon defante ak keneen koo xam ne kon aw wujjëm la loolu nag moo tax mu jël ñaari xale doon kooku nga xam ne kon moom lay xëccool yeew leen ba ñu ne ngodd su naataango yi di UGFM.sn nekk ci internet bi ma ngay fësal sax nataal bi ñaari xale yu foofu ab buum goo xam ne kon ab morceau bu dijj la ñu takk ko seen ay doq yéen kaay bi takkale leen li jëm ci wàllu woole mu doon ay ñaawteef yoo xam ne kon su naataango ñu ngi fàttali ne luñ ci mën di nemmeeku ko def loole moom fi mu toll nii yoon teg na ko loxo ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg jëf ji lan la ci jublu jeexale kook mbas mi di coronavirus sunu naataango yi di Dakaractu.com la ñu koy jeexale ña nga ca jàngoro ji di ñu xamal ne réewum Sénégal nekk ci aljumay tey ji benn fan ci weeru avril atum 2022 réew mi yëpp juróom-benn nit lañu gis ñoom doomu jàngoro ji juróom-benn ñeneen ñu ko amoon wér nañu li mu ñu kenn ku ci faatu kenn moo ca ne Sowétas mbokk yi ne kaay ngoog dig di jëlëk inshallah. UCAB FM li gën a fës ci yéene kaay Papa Saer Mbaye